Rewmi 24 TV. Bismillah dal leen ak jàmm ci xibaar vendredi 1er mars 2024 Farba Ngom nekk député ci assemblée nationale bokk ci coalition bi di Benno Bokk Yaakaar yëkkati ay révélation ca télé bi di 7TV moom mi di Farba Ngom la muy xamle nag mooy ki nga xamante ne rek mooy Dame Mbodj ak ki nga xamante ne rek moom mooy Clédor Sène ñoom ñooñu seen ay wax lu muy bari yëpp pare nañu pour accompagner Macky Sall ci 3e mandat loolu li moom mi di Farba Ngom moom moo yëkkati yile kàddu di xamle ne Dame Mbodj nga xamante ne rek ñu bari xam nañ ko ci défendre askanam ak ki nga xamante ne rek mooy Clédor Sène waaye nag kii di Farba Ngom ma ngay xamle ne ñoom seen wax lu muy bari yëpp ñoom jamono yi pare nañ pour daal di rek accompagner ki nga xamante ne rek moom mooy njiitu réew mi ci ab 3e mandat te ku ne xam na ne 2 avril moom moo fi bàyyi ki nga xamante ne moom mooy njiitu réew mi kon daal Farba Ngom yooyu kàddu la yëkkati te ko ci ndoddum Dame Mbodj ak ki nga xamante ne rek moom mooy Clédor Sène.